mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul xuqdatam min lisaani yafqahu xawli. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuyu nañ ñëpp ziar nañ leen. ñu ngi leen di ñaanal ngeen ñaanal ñu yàlla boolu ñu sàmm ci barke Sëriñ Tuubaa. biñ jiitalee ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa mu Cheikh Ahmadul Bachir noonu la ñu nuyoo kilifa diina ji. di nuyu Serigne Cheikh mu Serigne Aliou di ko ñaanal yàlla sàmm ko defal ko wér ba naal yi mu naal ngir liggéeyal maamam Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mu àggale ko ak jàmm ñu ànd ko ak moom. di ñaanalaat sama Serigne ba Alxaaji Mouhamadou Mamoun Niang yàlla na ko yàlla doole ay leer woyofal suuf ci kawam xare ko àjjana ci bakk Sëriñ Tuubaa. di nuyu Serigne Afi Niang al imam Serigne Cheikh na Mbacke Abdoul Wadoud Serigne Mbacke Abdourahmane ak mboolem kilifa yëpp maa ngi leen di nuyu. mbokk yi ñu dellusiwaat ak yéen ci fàttali konte bi ñuy def ak yéen jëmm ko ci weeru koor. xam ngeen ne mi ngi dëgmal kon dana jaaru dana rafet ñu indi ci yenn ci ay bind yoo xam ni des na ko mën a gàttandoo weeru koor yi. ñu ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu booleñ ci allazina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsana. kon tey mbokk yi incha allah dañuy ñëw ak yéen ci faratay koor mooy tomb njëkk bi ak sunna yi. ñaareel tomb bi mooy dañuy ñëw ci fadaa'il yi mooy ci ngëneel yi. bu ñu waxee faratay koor ñaar la. ñu delloo ci téere Seexul Xadim radiyallaahu anhu boobu di Tasawudu Sixaar mi nga wax ni faratay koor ñaar la. bi ci njëkk mooy yéene. ñaareel bi mooy nga fegu ci lépp loo xam ne day yàqu koor. wa kafuna anil muftiraat min tuluuhil fajri ila ghurubi sams. kon nee na yéene mooy ci islaam mooy nga am dogu ngir def nangam mooy alqasd nga am dogu ngir def nangam. ñaareel ba mooy nga fegu ci lépp loo xam ni day yàqu koor. yéene nag lu mu amut nag daanaka jëf jooju du mën a wér ci bépp jaamu nag boo xam ni doomu aadama mi ngi koy jaamu yàlla. kon ñaar yooyu mooy farata yi. sunna yi ñett la. bi ci njëkk mooy taajilul futuur mooy gaaw a dog bu ne dog na rek nga jot nga dog bu fi nekk naa da ngay xaar tuuteeg xiifuma ak maruma dog jot na rek dogal. ñaareel ba mooy taaxiru ñaareel ba mooy taxiru suxuur mooy yéex a xëdd. maanaam bu ñu ne yéex a xëdd diggante bi ngay xëdd ak bi ñuy salaatu lu mu néew néew na mat fukki minute wala fukki minute ak juróom. wala nga mën fee jàng saar woo xam ni day mat ñeent fukki aaya. waaye dañuy bañ rek nga def ni ñi sant Siise 3 heures du matin nga jug lekk ceeb lekk fonde door a jël café geeg meew mi. dañuy bëgg nga bàyyi bañ ne des na rek mat fukki minute ak juróom nga xam boo xëddee boo pare rek daanaka salaatu doon day jot. kon loolu mooy ñaareel bi. ñetteel bi mooy nga téye sa làmmiñ ci wax ju ñaaw lépp loo xam wax ju ñaaw la nga moytandi ko bañ koo wax ndax yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam waxoon na ni kii gëm yàlla gëm yawmal qiyaam na wax lu baax te noppi. kon mbokk yi ci tënk ñaar yi mooy farata yi mooy yéene ak fegu ci lépp loo xam ne yàqu koor. sunna yi ñett la mooy gaaw a dog ak yéex a xëdd ak téye sa làmmiñ ci jépp wax joo xam ne wax ju ñaaw la. dañ ñëw ci ngëneel li muy fadaa'il ngëneel lu am solo la ndax yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam moo wax ni kullu amali ibn aadama lahu ila sawm
fa innahu lii wa ana ajzi bi doomu aadama bi bépp jëf bu mu jëf rek boppam la ko jëfal ba mu des koor nee na koor maa ko moom maa koy fayal sama bopp. waxaat na feneen ni isa daxala sahru ramadan futiha abwaabul janna wa xuliqa abwaabun naar wa sufida shayatin bu weeru koor jotee bu duggee dañuy ubbi buntu àjjana yi tëj buntu sawara yi jéng seytaane. kon ay ngëneel yu baree bari la ngëneel yu rëy rëy yoo xam ni mi ngi ci weeru koor. kon bokk na ci tamit ci ngëneel yi mooy day sellal xol sifaal xalb day tax nit ki xolam sell ndax ku ko tooñ dalay baal te du fas yéene tooñ kenn te lu mu am dana ko bokk ak nit ñi ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni am na benn cër bu ne ci nit ki bu baaxee lépp baax waaye bu yàqoo lépp yàqu ñu ne ko loolu mooy lan mu ne loolu mooy xol. kon day sellal xol bokk na tamit xufraanu zunub day baal say bàkkaar ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni man saama ramadan imaanan waxtisaaban xufira lahu maa taqaddama min zanbi wa maa ta'axxar képp ko xam ne woor nga weeru koor ànd ak yéen a ji sell ànd ci sàkku tuyaaba borom bi subhaanahu wa taala dina la baal sa bàkkaaru njëkk ak sa bàkkaaru mujj. kon day tax ñu jéggale say bàkkaar bokk na tamit sixatul jism day wéral sa yaram. am na feebar yoo xam ne bu nekkoon ci nit mu woor koor gi day saafara feebar boobu. am na kuñ ci nettali koo xam dafa yoroon feebar boo xam ni metti woon na ba jaaxal ko mu dem ci kër docteur yi bi ko docteur bi seetee ne ko na nga bàyyi lii ak lii ak lii yàlla def bi mu ko teree daan ne ko bu amee nangami weer na nga fi ñëw na nga ñëwaat fekk jox na ko ay garabu xeet yooyu. bi nangami weer yi jotee fekk weeru koor dox na ci diggante bi mu daat fi woor bi mu ñëwee médecin bi xool gisul dara mbir ma yéem ko lool mun ko yan garab nga doon jël mun ko dama doon woor rek moo xam ne kon woor am na njariñ ci wérgu yaramu doomu aadama am na feebar yoo xam mu nit ki woor rek borom subhaanahu wa taala mën na ko saafara. bokk na tamit ci ngëneel yi kasru nafs wal hawa day dam mu bànneex tamit day not bakkan ndax xam nañu bànneex ak bakkan lu mën a yàqal doomu aadama la. nga xam mooy li Seexul Xadim radiyallaahu anhu doon wax ni nashadu nuun gi mooy nafsu siin gi mooy seytaane xaa gi mooy alhawa deel gi mooy adduniya. bu demee ca alxuraan ci suuratu samsi borom bi subhaanahu wa taala giñ na ci juróom-ñaari ngiñ waaye ngiñ ñi li mu doon gii mooy bakkan bu ko nit ki booyalee bàyyi ko rek dana ko dugal fu ko neexul waaye nag bu ko notee borom bi subhaanahu wa taala mën na ko ca dimbale. qad aflaha man zakkaaha waaye wa qad xaaba man dasaaha. kon bakkan ak bànneex lu mën a yàqal doomu aadama la fekk nit ki na da koo booyal bàyyi ko rek. wa amma man tawa wa asara hayaata dunya fa innal jahima hiyal mawa waaye wa amma man xaafa maqaama rabbi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal mawa. kon lu ñu war a bàyyi xel la muy bakkan ak hawa muy bànneex ak seytaan nee na koor da koy not na nit ki bu wooree yooyu yëpp da koy sori du ko ñemee jege ak lépp loo xam ni jëfi seytaane la du ko def ndax nit ki day woor nekk ci biir néegam mënoon def lu ne waaye du ko def ngir ragal yàlla subhaanahu wa taala. kon woor yooyu yëpp bokk na ci ngëneel yi nga xam ni koor daf koy def. bokk na tamit ci ngëneel yi day tax nga yor melo malaaka ci bëccëg gi da nga yor melo malaaka ndax malaaka du lekk du naan te lekk ak naan daganoon na la waaye ci bëccëg gi ñun la li tàmbalee fajar ba jant bi so bul lekk bul naan. kon foofu tam bokk na ci ngëneel yi nit ki dana yor meloy malaaka ngir ñàkk lekk gi nga xam ñàkk na ko lekk ak ñàkk naan gi nga xam ni ñàkk na ko naan. kon ngëneel yi lu yaatu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni am na benn bunt bu nekk ci àjjana bu tudd rayaan
mu ne kenn du fa dugg lu dul ñi nga xam dañ doon woor bu yom na xaame dañ naa ana ñi doon woor ay na saa imun ana ñi doon woor yëkkati seen loxo ñun leen dugg leen bu ñu duggee ba jeex rek ñëwaat tëj bunt ba keneen dootul dugg kon koor lu am solo la nga ne li bari na bari goo xam ne kenn mënu koo lim takku na waaye nag buñ ne ngëneel li rek mooy da nga ci am njëglu suñu borom da nga ci am ngërëm suñu borom subhaanahu wa taala ndax mooy benn jaamu yàlla boo xam ni feeg waxoo ko nit du xam ne yaa ngi koy def booy julli ñu xam ne yaa ngi julli boo demee Màkka ñu xam ne dem nga Màkka boo joxee azaka ñu xam ne joxe nga azaka waaye weeru koor feeg waxoon damaa woor kenn du ko xam kon nit ki bu koy def borom bi subhaanahu wa taala dong nga tax mu koy def mu doon loo xam ne kon xéewal la fi ñuy wàccee suñu kàddu mooy cheikh Ramadan ngënee li bokk na ci alquran ñu xam ci lañ ko wàccee ci laylatul xadr ñu ne alquran boo ko seetee juróom-ñaari araf la boo ko dee jàng ci weeru koor borom bi subhaanahu wa taala ne la tëjal buntu sawara yi kon loolu ngëneel gu rëy rëy la alquran mooy wax yàlla muy doon kàddu goo xam ne gu am solo la ñu wàcc ko ci weeru koor rawatina nag ci guddi laylatul xadr mu ne boo ko dee jàng dañ lay tëjal buntu juróom-ñaari buntu sawara yëpp shahru ramadan juróom-ñetti xaraf la shahru ramadan juróom-ñetti xaraf la ñu ne boo weeree woore mu jeex te yàlla rek tax nag waxuñu nga woor ko ngir leneen waaye nga woor ko te yàlla tax dana la ubbil juróom-ñetti buntu àjjana yëpp juróom-ñetti buntu yëpp la ñuy ubbil ndax boo ko seetee juróom-ñetti xaraf la dana la ubbil juróom-ñetti buntu àjjana yëpp kon weeru kon nga ne li ci nekk kenn mën koo lim weer la waxam ne borom bi subhaanahu wa taala moo ko jagleel xeetam ngir fonk gi mu leen fonk wala xadd karam naa bani adama fonk gi mu leen fonk moo tax mu jagleel leen ko teral leen ngir féetal leen ko kon mbokk yi mel na ni waxtu mi ngi ñuy dab incha allah foofu la ñuy teg suñu baaraam bu ñu dellusiwaat incha allah dinañ ñëw ci yeneen yoo xam ne dinañ yitteel dinañ mën a jariñ ngir nga xam ni dinañ ci mën a sukkandiku ci biir koor gi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla mu booleñ ci lazina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana lu ci jub yàlla lu ci dëng mën a ci caméra bi Alaaji Ibrahima Cissé mi ngi feggoog Sidi Sène jataay bi Oustaz Boubacar Diallo teew war na ko ak soxna Aïssa Sall in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu